salaamaaleykum mbokk yi tey ji altine ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru août maanaam nañ ci biir wax set loolu nag am nag ay taw parce que tey ji ci fajar am na taw boo xam dugg na ci réew mi laal gox-goxaan yu bëri Ndakaaru sax fu mel ni Rufisque am na ñaar fukki millimètres ak juróom benn Yoof Kër Massar ak gox-goxaan yu bëri amoon na ay taw loolu nag ànd nag ay niir suba gi ay niir la ñu gën a am tey ci bëccëg bi ñu xool nag bu ñu xoolee niir yooyu ci Afrique sowu jant la nañu am wax jaraw loolu nga xam dafa indi taw mi ngi commencé di dem ndànk géej mais am na ay niir yoo xam ne mi ngi jógee côté Mali côté Mauritanie mën a assemblée tuuti géej gi di laal tuuti gox-goxaan yu bëri ci biir réew mi ba tax na tey ji ci bëccëg ñu xool lan la ñuy xaar ci wàllu taw asamaan su niis dañuy am asamaan su niis ak ay taw yu xaw a yem rek ay wis-wis foo mën a gis ci Sénégal penku réew mi bët gànnaar réew mi digg réew mi foofu mën nañ fa am ay wis parce que niir yi nga xam moo fi nekk ci fajar gi mooy continuer ba tey loolu nag ànd nag tàngooru bëccëg boo xam wàññeeku na bu baax parce que fu mel ni Dakar fanweeri degré rek benn la ñuy am moom Mbuur ñooy yem digg réew mi nañ am fanweeri degré rek juróom-ñeent ak fanweeri degré rek juróom-ñaar fële ca côté Bakel côté Ndar tamit fanweeri degré rek ñett la ñuy am côté Ziguinchor fanweeri degré rek ñett foofu Ziguinchor Sédhiou Kolda côté Tambacounda tam nañ fa xaar ay niir ak ay taw yu xaw a yem gox ko xaan yu bëree bëri donc mbokk yi loolu lañu indiloon ci xibaaru bëccëg bi nañ ñëwaat tey ci ngoon gën a yeesal xibaar yooyu mais bu leen fàtte bàyyi suñu xel ci suñu plateforme pour information yi ñu gën a ràññeele ñu leen jox dig daje ba ci kanam ak jàmm wasalaam